depuis 3 heures du matin ba léegi kii mënul nekk nit parce que dañ ko xoxotal teg ko ay fetal te nag nekkul lu ñuy làmbatu Modou Diagne Fada ci boppam moo ñëw taxaw di wax ak kii ne ko xam naa la yow mu ne ko léegi looy wut sama koñ ak nangam te beneen preuve bi am mooy bi coow li amee mu dégg fetal yi tàkk moom tiit na mu téléphoné sëñ Abdou Mbacke mu bàyyi Cheikh Khady men téléphoné ko ne ko ñoom dañoo ñëw sama kër di ma provoqué te waxul dëgg ñun mënuñoo yor ay live di ñu liveal ñu mën a wax loo xam ne nit ñi gisuñu ko dem leen ci live bii gi rek ngeen seetaan ko ba fi mu jeexe ñëpp dinañ gis ni mu demee ñoo ñu fekk ci kaw tali bi ñuy dem jotewuñu ak moom dara mu songuñu mu téléphoné Cheikh Abdou ne ko léegi ñoom ñoo ma song moo tax boo yi tiire fetal kon donc def na aveu. Mamadou Diagne Fada bu fekkente ne yow yaa jëf-jëf ji na la wóor ne bàyyi naa la man personnel ak yàlla te lii nga ma teg man dinaa dugg ci sa biir kër jëflante ko ak say doom yi nga jur man maa la ko wax. deuxième aveu bi ci des mooy bi mu demee ba xamul accident bi nu mu demee est-ce que am nañu dee est-ce que amul ñu dee mënul nelaw mën naa wax ne 4 heures du matin ba 5 heures du matin ba 6 heures bi ñuy génn daaru mi ngi topp coordonnateur daaru Pastef Daaru Muxti di ko téléphoné di expliquer li mu bëgg man xam naa ko waaye du ma ko may. ñoo ko gisandoo ñoo ko déggandoo Diagne Fada la ñu wax ni moo attaqué caravane Cheikh Bara Ndiaye vraiment le diable ne s'habille plus en Prada il s'habille en Fada cëy yàlla pourtant au fond du dara par rapport ak li fi jot a xew yëpp xaar leen ba Sonko pare ba nettali leen film cowboy bi mais bon xanaa ñu masawu Cheikh Bara Ndiaye ak askanu Daaru Muxti ak képp ku ci am blessure waaye nag lii dafa wane seen tolluwaay yàlla daf leen indil ki gën ci Sénégal ñoom ñu ni mukk du ko fi doonee mu indi Jomaay nga xam ni la ñu doon ragal ci Sonko ci Jomaay la buujoo ñu lal seeni plan ba yaakaar yàlla lal plan am ci seen kaw plan boobu fii ñu toll nii mbir yi dafa dépassé dimension doomu aadama dépassé na ko depuis ñoom ba ñu takkoo di pare xeex ak seen askan alhamdulillah sama askan dafa yeewu daan naa leen wax jamono jooju bu ñu xeexee ak qui ça profite maanaam loolu ci kan la doon baax ci moom kan moo amoon dëgg-dëgg intérêt askan bi génn xeex lenn de laa ci doon bañ ñi ci génn xeex ay bal naaw bakkan yu baree bari rot ci après ñu ni état d'urgence réew mi dafa nekk ci instabilité et ingouvernable élection mënu fee am ku wax ñu képp tëj et puis sax léegi couvre-feu de 17h à 6h du matin avec ordre de tirer sur tout ce qui bouge moo tax ma daan naan bu réew mi tàkkee à qui ça profite d'accord n'empêche pousse nañu élection yi mais au moins terewul askan bi am ci kàddu ndax ba waa ji bëggee xeex ba uti ay nganaay askan bi dafa taxaw ne ko xeexuñu xuloowuñu ñamala kaay wuy sa yaay ñu ni ko sunu yaay duñu woowee bombe lacrymogène balu fetal fusil d'assaut char de combat et j'en passe. Bref vidéo bii du gudd li ma bëgg a wax lenn la te conseil la sax nag bu ma leen di baaxee ñoom mooy ni mbir yii dafa dépasser dimension humaine yàlla mi yor bakken kooku képp moo leen mën a dimbali ci seeni pexe antu boo leen yaakaaree ay armes képp en vérité je vous le dis cette défense divine est impénétrable bal mënu ci dara wallaay azim mën ngeen a essayer nag vous en avez le droit loo leen am jël waaye sunu borom ngeen amal affaire na leen leer boo leen tegoon pexe tey mu antu ba ngeen am report wala annulation fii ak dimanche mara day tali bés di ngeen ko rëccu li yëkk waxoon bukki di ngeen ma rey waaye di ngeen ko rëccu te di ngeen dee te dinaa dekki en tout cas bu dee ay ngànnaay ngeen ci wóolu lenn de laa xam ni boo leen ko jëfandikoo dina am tuuti njariñ tête nucléaire bu exactement 800 kilotonnes laa di ngeen déstabiliser réew mi ci ay dizaines voire des centaines d'années waaye nag la question mooy lu ko fi jar that is the question lii yëpp lan moo ko fi jar lan moo tax mënoo leen defal seen xol yi lan moo tax amoo leen yërmande ci seen askan lu waral ngeen bëgg di xañ askan bi li mu bëgg ndax politique wala alali àddina jar na lii yëpp bu dee xaalis loo koy doyee dajale ba mu jaral la bakkani doomu aadama xanaa yéen doo leen dee wala da ngeen gëm ni barzax amul ajana amul safara amul xanaa yéen loolu ngeen foog ne savez-vous donc pas
xanaa xamoo leen ni duniyaa bii moo amul xamoo leen ni yàlla mooy zaahir mooy baatin ki la sàkkal gént gii di duniyaa ba nga yaakaar ni dëgg la xanaa xamoo ni mën naa sàkk lu gën duniyaa lii yépp lan moo ko fi jar that is my question en tout cas yàlla ñu yàlla musal ci yéen yeewal ñu seeni loxo ak seeni tànk ni ay néew jëlee leen ci yoon bi te naxasal seeni pexe en attendant sama askan tiens bon rek ñeenti fan yii di ñëw mën naa doy waar lool waaye nag lu ñu réussirul depuis 2019 ba tey jii du fii ak dimanche lañ koy réussir ci kàttanu yàlla la preuve bu leen leeroon ni am nañu baatu askan bi du ñu mer ba seeni xol di bitaa gaz dañ leen di xaar ca urne ya en tout cas lenn leer na ma kàttan ak mën-mën fa yàlla képp la am à bon entendeur salaam